mbooloo mu tëdd mu ñëw di jéggalu ci yëpp di ngeen tax nit ki ñoom mbiru bopp la mooy sama njëriñ ci ñu jar jëpp ñoo xam ne ci turam sharia xam ne boo bëggee jëm kanam boo jëm boo gën a bëggee parce que jar na ñu fi koy bàyyi dañuy dox comme ça di mënul fàttali ak di ko sonal ñu ngi koy teg seen borom ñu travaillé baan mooy dañu taxawaay bi dañ ci ñu liggéey kër gën a gën yàlla gën gën a ba di xam diine yàlla ci yow bu man bu wax képp ko xam ne ak képp ci woowate jëme ca képp ku ñu ji dina yàlla day ko ëllëg yoo xam ne dina ko def dina ko gisee kon sabab da nga xamal sa bopp ne lépp loo defoon diine jëm ci ñu yi diine ko gën يريد عليه الصلاة والسلام أتبع السيئة الحسنة تمحها ثم هو أن يجعل الخبر بالعافية أدنى بأن أي فخر بقدر بأن أي بدع بقدر بأن أي يعوى بقدر وترك بير تقدر بالضبط بخمم الخير بخير def ci diggante borom ci jaamu ko ak lu ci gën a ñëw dama la nekk mënu ko te mënul di jubal wax lu nekk dañu ne wa atba al sayyi'ata al hasanata tamhuha boobu mooy nga def ndimbal nga fexe ba def lu baax loola far ko jëf lu baax wax lu baax ak melo lu baax daf ne saabu ci dàq ak ndox fete dañ rek kon nes bi mu nekk soo démb bi ci ñu soxlay bopp dong fat ko te geesu ñu dara ci ñu jëm ci ëllëg fàttali ko ñu borom bi ñu ko war a fàttali ko wax ñu lay lekk ñu dellu si jamono bu yàqoo nit bi lu ñëpp pour ñu ko ci jëm ci mbiri àdduna ñu ci bànneex ñu ci li ñu am bay ci ko ñu ci ko ñu ci yeneen léegi bokk na ci ñu gën a ñor ñu yàlla gën a yee ñu yàlla yéene jàmm ëllëg ñu wëlbatiku pour jëm ci luy defar ëllëg sallallahu alayhi wa sallam ñu ko waxtaane ñu ne daan del toog ba àgg ci jamono boo xam ne lii leen di jëf buñ ko séddaloon fukki xaaj ku jëf benn ba rek dama mucc ku ñu leen tax mucc ñooñu ku jëf benn ba rek dama mucc loolu yàq njël na ko waral mooy suñu toll jëm ca kanam suñu toll itam jëm ca kanam ñu toll ci melo yoo xam ne mboolem borom xam-xam yi ak borom nit yi ak borom gis-gis yi am ci mbir am nañu jaaxle ak yàqare ci kan la adduna bi jëm ñu lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ak jaan baax jëpp ci wóoru ñu ko yëngu gisuñu ko xamuñu ko te jànguñ ko loolu la ñu ko fekkantalee dañu ci am ci loolu moo tax ñun jullit ñi ñu war a boole suñu bopp ñu ci benn ndax dama bokk ñu bëgg ak ñu wut te loolu ñu am ko rek ñu jëriñ ñàkk ko rek moo ñu lor te yëfullahi na aljanna sallallahu alayhi wa sallam ko wax la fa yàlla maanaam yërmande yàlla ak ndimbalam looloo mu ne julli bi sax jàkk bi sa liggéeyam lay faral a jàkk waaye faral di ci coot ba def ànd ak sàmm kon nag bu nekkul ci yëpp doole seen bopp ndax bopp bànneex lu leen neex leen ba war a doole leen bu jullit ñu am ñu gën yàlla gën ko sax gën ko lii te boole ñu suñu bopp day mel ni ñu wax du dëgg ci ñun ndax ñu nga xam ne sàmm àll bi gën na lëndëm ñu nga sori ci lii ak gis ñu gën a bari sàmm bi wax na gën a xarle te jëm gi nekk
sàmm nga te ëllëg daañu la laaj la nga sàmmoon ci yilif mbooloo daañu ko laaj ëllëg mbooloo mu mën nga defoo na ñoom ci yilif gan bi waa këram daañu ko laaj waa këram mu mu defoo na ñoom ëllëg lépp lu ko ñu def dina daañu ko laaj moomu dem ndax daf koo seetaanoon wala jaar la na ko war a jaarale wala jaar lañ ko def kuy gis woon kenn itam sa cër yi juróom-ñaar yi ngënkaan lay dugal jël yoo xam ne doon ngënkaan bu ci nekk am na bunt lu mu jàkkaar lool ca safara cër boo ci mayee bunt lu mu jàkkaar lool ca safara mara di gal wax naa naan moom ko bunt ya qadar allah waxtana loolu ko war ñu yeer ñu toll ñu tiit la ñu toll ñu gàttal ñu toll waaye nit ñi ñu yonent boo xam ne salaa sallam rek ci nekk bu adduna gën a jeex alaxira di gën a jege saa di gën a jëmm ñu gën a bëgg adduna gën woon yàlla gannaaw gën a topp ñu leen di lor gën a topp seytaane ñu ci ko moo xam loolu ne war a kiital képp ku am xel képp koo xam ne sa ëllëg itteel na la nga xam ne nag amul xalaat ci ëllëgëm toog mukk di settantal ëllëgëm ndax génn ko woon ci yaramam ndax du gën ci bàmmeel ak sax gën fay sax xam ne yàlla rek xam lu mu toll ci yàggaay fàttali ko mukk taxawaay bis ba ñu seet jëfam yëpp yu nëbb wala yu fay yëpp ñu lamee ko bis ba téere di war ci ndeyjooram wala ci gannaaw mu far ko xam nga la ko nekk lépp moom lañ koy laaj te daf koy liggéey fii loolu kooku bu leen fay amee bu ñu dekkee day dundoo mu naan suñu borom àlla rek bu ma xasakani ya ama laqad kuntu basiran lu tax nga fal nga ma dund te dama daan gis ne kadalika atatka ayatina fanasitaha wa kadalika yawma tunsa wa kadalika zayyi ma nasrahu min bi ayatina wala azab la asiba kooku nga xam ne dafa toppoon bànneex amul jeextu ci ëllëgëm ak téndam di ko yàlla digal ñu ko tere lépp mu ci am soxla bu ko roogee dañu farlu ko muy aji gumba ba mu laaj borom bi alfa wa jalla lu tax nga farlu ma gumba ne muy te loolu mënu woon bu ne ko sama jib mooy ne yoonu xeewal mooy ne yoonu jéggal mooy ne yoonu jàmm wax na gannaaw loolu lépp jib ni see gis kaan ومن سمر مطلق وكذلك الإنسان وكذلك الذين من خلق ولم بآيات ربه والأثر لا يحتسب وقتها وكأي من الإسلام أخذ الأرض يمرون عليها يوما عن قبل وما لم يكفروا بالله إلا هم المشركون فتأمل أن تأتي الغاش من عذاب الله وتأتي الإنسان بحث هذه سبيله إلا على بس نعم وثلاثة هذا لا بس سمر من أكبر أي كوكب في مكة كتوصف أكبر أي كلمة من مكة mën ngeen a jàggi mën ngeen a jël yëfi jël di ko romb rek wan ko gannaaw amu leen ci benn amul dara bu gën a ñii lenn loo gis ci adduna bu fekkoon ne du woon aadam ñii bi ñu ko mën a gis am ko bii la ko misaal rek dana naan sax ci sa xel loolu nga ko mën a ëpp naka la jëlee safara rek wala ndox nga fekk safara bu ñëwoon ku bëgg woon gis safara xam nga luy safara ñu ne la am na yoo xam ne bu farwee tuuti lii rek kon ne mën naa lekk dëkk bi de rey li fi nekkoon mu yàq ko te waxtu boo xam ne mbëndëm bi ñu setoo dara bu fa nekkee rek da ngay jënd lépp ndax leeraay te loolee waxtu boo xam ne amatu lu mu lekk day dal di ñëw ci saati maanaam loolu day mun a lekk loolu mën na te safara ndox itam bu ko seetee daa yi nañ ca jaaraat waaye bu rëtam ko yéen dañu ci waxtaan ci ndox rek ak ci safara rek wax dëgg bare pour ay téere yàlla ñu yëpp suñu borom def ko di jàgg di fàttaliku di xellu di xalaat nit ci takk الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار يعني خمنا ومن يعلق كان يوم جيت توبينته فمن مسلم جيت من مسلم جيت dañuy fàttali ko yàlla di ko tudd seen làmmiñ ak di ko xalaat seen xol wala ñu di ko xalaat seen xol rek ak seen làmmiñ tamit ñu di ko xalaat ak di ko fàttali ko waxtu ñu nekkee di koy taxaw ñu taxawee waxtu ñu toogee
waxtu ñu tëddee fu ñu toll ñu tekkantal kéemaan suñu borom ñu def ci kaw suuf ñu war ñoo yee war ñoo fàttali war ñoo denc xam nga suñu borom loolu lépp ba ci sant leen bi gën a tuuti amul ci lu mu ci dund ci ñeent lu ci nekk rek bu ko borom xam-xam wala borom xel teetee tekkantal ko def kéemaan yàlla yoo xam ne dana doy ak waar loolu tax nit di juddoo ñu wax ko tàmbalee yar moo jiitu jàng ndax yar te di seulement lu bari ñu ci ay wax waaw bu si teexee aw lu diin ñu demal ko kan ko laa xam ne mu ngi waxtu ñu juddoo daanaka fa la yar tàmbalee ndax yar am na ci yar boo xam ne ñëwul xel ñëw ba xel ñëw ñu ñu koy nàmpal topp nañu ñu dañ koo jox jigéen yoo xam ne amuñu ragal yàlla wala lu mu jot lekk lu laata lu dagal du dagal ndax neen moom nga xam ne dafay juddoo ci lu xaraam barke nekk ci kon ñu tàmbalee fat basira ci soogu juddu ci waxtu muy naan di dem na mu ne yàq itam ci xel tàmbalee nga xam ne boo ko waxee moo dégg rek ba tey am na ci wetu yàq benn wet boo xam ne foofu la tàmbalee Abdoulaye ibn Abbas xale bi tuuti moo xam ne xaalis bi mat dal jàng ay ñaari at ak genn wàll di lekk léeg-léeg mu tàllal loxoom gis mu bëgg ci kanamu keneen wala ci dugg ndab la mu jot ci lekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom teg ko ci kanam ne ko pour mu ñaa yam itam wax loolu ana ko sax ñetti at na damu yar teel naa wax yooyu xeet yar fukki doomu aadama di toll ci tolluwaay yu nit loolu muy génn jamono day dem ba di yar boppam balay àgg ci di yar boppam benn jaaxle koy indi wala mu ñàkk a gisati kenn ku ko tane te wax su ñu gisul sax ku ko tane bu tane moom ñëpp itam war na yaru ci nit ñi ndax baadum kii la mu addabat ay nit yaqtadi xatta xajjabat fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli alladi dalaaluhu qad injala ma akun ahzatinaali na ci gaa yàlla yi boo xam ne bu ñu seetee juróom bi ba mu doy waar dina ko yow ku la yar mu ne man de dama daan seet rek lu ma gis nit def ko rek xam nga lu ñaaw rek ma fexe ba duma def loolu mu ko yéene wax ne moom daal laa topp ba mel nii mel fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli alladi dalaaluhu qad injala ma akun ahzatinaali loolu mu tax ne képp koo xam ne kii yarul ci kanamu sëriñ bu mag sëriñ bu xam te xamee te di ko laajee di ko jubbanti rek seytaane mooy doon sëriñ lu tax mooy ci gàddu yi lay jaar gis ni muy dajee sax nit yu nekk la seen xalaat ak seen xel rek lay gis moom lay dégg ci lay yëg ndax li tubaab yi wax milieu maanaam bërëb lu am solo la ci nit ki bu fekkee fi muy dem fépp fi mu juddoo fi mu yaroo nit ñi si nekk ñëpp nit ñu juddoo mu jub la ñuy def di ko wax day daal di roy si ñoom te du ko yëg ndax ci ko day sàccante naka noonu wax koo xam ne bàyyi nañ ko kenn du ko ci bëri kenn du ko ne lii baax na wala lii bon na defal lii bàyyi lii gis ko wax bu yar boppam bu ko yar mbedd ne ko yar ku ko yar seytaan ne ko yar ku ko yar bànneex na ko yar ku ko yar lii la loolu muy dajeeg ñoom mu di ay touriste ay xale yu yàqu ay ndaje yu bon ay disque ay film yooyu la ko koy yar fu mu ko jëlee maa rabi tool te xëy loolu mu tax fu mu toll mu taxee woon bu yegg rek ñun mu nga xam ne yaam noonu la aajoo ñu koy dundal te mooy lekk ak naan roo noonu la aajoo ñu koy dundal te mooy alquran ak maamay alquran ñu di ko wax ñu di ko dégg di ko xalaat ci xelam di ko jéem a melawoo bu yàggee day daal ne aw melaw yoo xam ne du ci mën a génn loolu rek moo koy jàpp ngay yoon baax nit tam ñu ne la am na doon aadama cheikhu murshida cheikhu cheytaan xib ko sala képp ku ñàkk ku lay jubbanti seytaan rek mooy sa kër ki lay jubbanti kii mën nekk sax xarit boo xam ne moo la gën a jub
te lu ñu xamul wax bu ñu seetee ay wax la loolu tax mooy xarit ndax dañuy xarit dañ ay jëli aji jettuwaale mooy su ñuy génne si juróom yi dugal si juróom yi kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom te mu mënoo cee jëriñ si moom ci sa diine ëllëg si àdduna bàyyi ko war na seet su muy nekk ñu muy ànd ak ñu muy jaxatoon ñu muy duggaaleel ñu muy roy si ñoom ko deful tàggat na bopp wëcc na bopp te wëcc nga sa bopp mooy bañ nga sa bopp tax xëy na kenn bañul sa bopp waaye bëgg bu mel ne bañ bëgg koo xam ne day indi lor ñi nga xam ne bañ day indi lor muy bëgg koo gën a tuddee ñu muy nekk ñu muy ànd ak ñu muy jaxatoon ñu muy duggaaleel ñu muy roy si ñoom ko deful tàggat na bopp wëcc na bopp te wëcc nga sa bopp mooy bañ nga sa bopp tax xëy na kenn bañul sa bopp waaye bëgg bu mel ne bañ bëgg koo xam ne day indi lor ñi nga xam ne bañ day indi lor muy bëgg koo gën a tuddee bañ mooy ki nga xam ne ëllëg suñu borom fangee day jubboo ñi say topp seen bëgg mënu si la ko wax ñu ñaar ñu bari ñu mën bokk ci li ma wax ne war na ma boole ba mu nekk benn dajaloo ngir jëm yàlla rek ak doo jàll ngir suñu diine rek bëgg a jub suñu njaboot jub suñu xarit jub suñu mbokk jub ñu war a def dara ndax lépp ñu ne si àdduna rek ngay jaay ñu xasee jënd ñi nga xam ne lii bànneex bëgg sax dañ koy jaay dañ koy jënd rawatina li nga xam ne moo lay jël ëllëg démb rek maa ngi wax ne dañ naan suñu borom noppi na waaye ci wet suñu borom ma tuur ndax àdduna bi ñu ko fàttee amul dara luñ ci satal mu jeex ba doomu aadama amu ca wàll ci liggéey ak ci sonne ba fekk bu ñu la wërsëgal sax bindal la ko da ngay ñàkk jot ci lépp lépp bëgg ñu sotti wala mu am wala ñu bëgg fee def dara yoo xam ne dañ koy wax ne doo ko fi def faw nga la digg la fan ndax sabab yooyu suñu borom bu ko indi ci àdduna mu di bunt ci jëfam yi da koy jaar ci bunt bi mu àggale ca bunt bi ubbi ko la mu jëm ci ñoom ñu war loola ne boo ko deful doo am nga bëgg te ñàkk ngaa teggin yàlla te ñàkk teggin yàlla ak teen nga xam loolu di ko wax loolu tax ñu dëgg naan sant bi nga sant ci ñu yàlla defale ñu bokk ci liggéey bi waaye dëgg yàlla defal loolu xam ne bi xamuñu ko sax te ñu war a góorgóorlu lool ñëpp war a góorgóorlu waaye santawu leen mooy sàkkal leen boo xam ne nii njëriñ la ëllëg la yombalal leen ko indi ko def seen bunt ne tegal leen xam ne lu ci keneen waroon a sonne genn wàlla bu ñu ko sonne rek bokk na ci bërëb yi mu nekk te di daara yi ñuy jàngee ca Ndakaar maa ko nekk sax ak mu nekk dañ daan def bu muy defee seen examen yooyu bu at mi war fay jànge jël na war ne waa Louga ci ëpp waaye dañ cee am loo xam ne duñ ko mën a nattee ñu ci def ndax bu ñu seetee ne Louga benn dëkk la genn wàll bi yëpp ci Louga bi la jógee genn wàll dëkk def yëpp Sénégal yëpp séddoo loolu yàlla defal leen ko te njàngum kese am na solo amul solo waaye njàng day ànd ak yar ak yeete yar ba dul am solo ak yeete bi mooy jox nit ki aw mën mooy tax xale bi am yaru lislaam ba ëllëg si biir bu ci waajuram jógee foofu nekk ci bàmmeelam nga xam ne jëfam yëpp dox na dara du ko fekk parce que dara du fa doy xale bi di ko ñaanal bi ñu koy ñaanal gis njëriñ loo xam ne moo ko gënal bu doon toon ci àddina ndeyam bàyyi na àll na tëral kon yaru nit am ko doon yare ci yoon maanaam bénéfice la ci yow du bénéfice itam ci xale bi nga yare islam kon nag buñ la ko yàq ni la rek wàllal la yoon ni ubbi la bunt ba ñi ci def doo nga góorgóorlu fu mu nekk seen seex mbay bi nga xam ne boo sosoon école bi nekk di jàngal doomu jullit ñi jàngal doomu jullit ñi islam di loo xam ne ak yoonam ñëpp
moom max bi si ñoom ba tey waaye mënatoo ko tuuti woon yoon la Touba Alhaji Malick Alhaji Malick si professeur yi di jàngale ak ay yeete la fi nekkoon ba duñ fi jóge di xamal nit ñi yàlla di xamal nit ñi lislaam di xamal nit ñi ëllëg di ko yàlla wax ak yonent bi Ahmadu Bamba ñu ko teg ñu ko tàmbalee jàngale ci ak ñu la am jàngale di jàngale ba ñu dem ba jamono ak soppiku jamono ci moom mayetiku mu lal jar di jàngale mu ñëwee yeneen xeetu jàng yi mooy di dund ay téere sant itam ay daara ñu di fa jàngale waxtu woo xam ne ni diggante mu nit ñi lu mu gàtt gàtt mu delloo fi leen ci yàlla ñaax leen tiital leen xupp leen xemmel leen itam gis la loolu rek moo wax ni faw bépp jàng fi nekk sant nañ la ko kon mu ne leen bërëb bii bokk na ci bërëb yi ñu tànn ndax dañu wax ne ngëneel ñaari xeeti ngëneel la am lu ñu wax fadl ixtisaasiyun ak fadl kasbiyun ngëneel yoo xam ne dañ koy fàgg ak ngëneel yoo xam ne jagleel yàlla la ngëneel li ñuy fàgg lu leer la loolu ngeen ko wax ku dul yonent boo amee ngëneelal jagle am nga ngëneelal fàggu dafa yonent yi seen bopp am nañu ngëneelal fàggu ndax ni yàlla yónni woon buñ ko daataan mottali li ñu dak mënu ñu di ko dak ci tànn ñu nekk def nañ leen ko ñu ci bari roy nañ leen ngeen li ñu def dañ teel a Zakaria alayhi salaam dañ ko xar ñaari xarit lañ ko def yonent yàlla Yaxya alayhi salaam dañu dagg boppam ñoo dañ ko daan dóoru dëkk ba mu xam ñu defe ne dee na wax ko sànni bu def sooy ba ngaram kër ci ko ñu waxoon jënd rek mu ne ko gëj jële dellu keneen ko santoon kon ñu ne faral di wax ne léegi dama xam lépp mu la waay jàng duñ ko ne fii yaa ngi jàng ak moom moo di ba tey bu ma waxoon ne adduna yàlla ni fi dara mu sotti lépp daf ko ak ci ay sabab ak ko ci sabab lu doomu aadama ci gën a bari comme doomu aadama war naa sabab lu tawru la ma xamul bu seetoon ëllëg la koy nit ëllëg ak fa mu jëm ëllëg ak na mu mel ak na mu demee am na sa nit du noppal bu dundal kon dundal bii du noppal bu kon nag li nga lekk waaye yow li saxaaba yi daan def bu ko fëggoon fukk boo defee benn ba rek mucc loolu gëstuwul ko yàlla def taw feex kon bu ñu la waxee ne fadl ixtisaasiyun ak fadlun kasbiyun mooy li nga xam ne fadl ixtisaasiyun mooy li nga xam ne jiitu na si julli suñu borom ko bindoon tax ko si sëb jël muy li ñuy wax destiné xam nga ne bërëb du fàgg kon bërëb bu amee ngëneel ngëneel ixtisaasi la bërëb yi ñuy jàng alquran bërëb yi ñuy jullee mu di ay jàkka kaaba bi ak yeneen jàkk yëpp ak bërëb yëpp yi ñuy jaamu yàlla bërëb yëpp koo xam ne daañu fa toog di fàttali yàlla ak yonent bi ak li ñu digle li ñu tere ci bërëb yi ñu tànn yooyu la bokk naka noonu ci bés yi itam ak weer yi ak at yi ku ci nekk am na ñu am mbëre ci seen kaw morom xam ngeen ne guddi aljuma ak bisu aljuma te ñeen weer yi weeru koor guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu xabar ñu yëpp fàgguruñ ko fadlu ixtisaas ngëneelal jagle la suñu borom fa ak gëneelam seet fa ko neex muy bërëb muy jamono muy yëpp ñu jagleel ko loolu bokk na li ñuy fàggu waaye buñ ko jógee mu ne balaa day sotti fàggu am ndax bu dee ñoo ñu def ci jamono yooyu ak bërëb yooyu yëpp tamit yëpp ci fa demee ngir ñu leen fàggal waaye ñu sabab la waaye ñu jëf lu ko war a jëriñ bu ñu naan boo jullee ci masjidul xaram mooy jàkkay Makka am nga nangamu ndëmee ci jullit feneen ko julli boo jullee ci masjid rasul jàkkay yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nga nangamu ndëmee ñeneen ci maanaam ku julli juróom-ñaari téeméeri julli ci beneen bi nag wala ñu ne la guddi aljuma boo ci defee benn salaatu ala nabi wala bëccëgu aljuma nga def benn salaatu ala nabi yonent bi salaatu ala ci boppam moo koy dégg ci noppam malaayika di ko koy jottali nga xam ne beneen bis bu dul aljuma bu dul guddi aljuma bu dul bëccëgu aljuma malaakaa toog ci boppam bu ñu
jullee ci moom mu ne ko diw jullee ci yow ñu daal di julli ci bu kooku jullee ci yow daal mu julli ci fukki yoon suñu borom julli ci fukki yoon suñu borom bu jullee ci fukki yoon suñu borom julli ci téeméer yoon suñu borom julli ci téeméer yoon te yaram araam safara loolu lépp su fekkee ne am na nit ki mën na teew bisu ajjuma wala guddi ajjuma wala mu teew laylatul qadar xam ne kii laylatul qadar mu toog ca masjidul haram wala masjidul rasul nga xam ne mu ngi ci bërëb yi gën a tedd ci bërëb yi bu detul dara du am dara kon ba tey kon li ñu wax ne fàggu ci la suñu borom indiwul àdduna indiwul fi dara mu sotti faw ba sédd na ci doomu aadama ci ay gisam ak yelawam ay cër yoo xam ne seet matalil cër yooyu rek lay dëkk du ko ci am bu dëgg bërëb bii dafa naa suñu borom def na ñu tàmbali ko ba mu àgg fii yàlla indi ñu jóge foofu mu nekkoon dikk fekk fi ay nit ñu baax ñu am itte ñu bëgg lu baax te di ko ñu jaral leen tam ci yàlla waxtaan fekkante kàddu dajale ay xalaat te gis ne bërëb bii dañ ko war a yokk sax ba mu àgg foo xam ne njëriñ li dana weesu dëkk bi te lépp ñu ngi leen waa dëkk loolu ñu doole suñu bopp yëpp ngir jëmmi suñu borom rek rabbul izzati azza wa jalla bu ñu dajalee suñu bopp jàng mi fii ñu doole ci yàq bi mu sëkk doole ci ak yeete fi jóge yàqu-yàqu jamono yi bari foo mën a dem da nga xam ne ñi yor yi ak li am njëriñ ak li ko amul kenn dootu la mën a nax dañu wax ne sax sëriñ ñett la cheikhul murabbi cheikhul taalim cheikhul muraqi kenn ku ci nekk am na ñetti cheikh ñu ngi ci xekul Cheikh Ahmad Bamba sëriñ bi nga xam ne sëriñu jàngale kat la tax nañ ci ñoom ñetti cheikh mooy na am xam-xam bu wér bu tegu ci alquran ak hadith naa loolu na am lamiñ wu leer ak wax wér yoo xam ne lim la wax doo ko jaawale doo ko jaxase day leer sa xel ñetteel bi mu am maandu bu àggee ci lu mu xamul ne man doon ñu xaw ma ko bu xamee keneen ko xam mu ne laaj ko diw diw dara ko xam wala nag ko ànd laaj wala mën ko bind bu sa sëriñu njàngale yooyu sëriñu tërbiye moom sëriñu yàq ci baatin ak ci zahir mu tax ñuy wax charte nañ ci ñoom ñetti charte bu njëkk bi mooy na am xam-xam bu tegu ci alquran ak xadis te amul dégg xam jamono ñaareel bi na xam yàqu-yàqu jamono ñu koy indi ak fu muy jóge ak la koy saafara kon day jàng jamono ba mokkal ko la waa jamono bu jàng ko ba mokkal ko xam la koy yàqu-yàqu ak la koy juddoo xam itam bu ñuy wax ilmul hayati maanaam jeexital yi nga xam ne biddiw yi dana ko di jeexital ci suuf ak kaw suuf ak mu nekk ci kaw suuf nga xam ne yii day am jamono yoo xam ne nangam mooy not ci xol nit ñi am jamono yoo xam ne jamono daf leen di rewal koloo ñu wël bu nekk contre sa kilifa doyloo sa bopp ak sa xalaatu bopp bu jëfee ni am jamono yooyu nit ñi dañuy mel ni ñu yar am jamono yoo xam ne xel jamono day bari ci ay lakk ak ci suuf ak ci accident bu kenn xamul mu xam ci ay loo xam ne dana tax mu xam lu nekk bu ñëwee lu ko war a mën a dindi ak lan la mën a wax ak nit ñi ak fu mu war a jaarale ngir ñu amul mucc ci seen baatin ci xew-xew ñu seen charte cheikhul murabbi war na nekk nit koo xam ne day fas yàlla ba nga xam ne foo koy sa xel dem ci yàlla ak gisam rek daf lay jàjji ndax nit ki bu fekkee ne dafa jàng xam li nekk diggante asamaan suuf yëpp te gisuñu ca dara aw melaw wedd la war mel bu la di jàngalee itam da nga xam ne lii xam-xam la da nga ko jéem a xamee ni moom waaye du tax nga toog dara boo gisee jamono ji ñu nekk ba dañu amee nga dem ñëw fooy tëj wala réew yi gën a développé ci àdduna dafa demee borom xam-xam yi ñu tuddee ay professeur bu ñu gën a bari ñu gendarme yi gën a bari gën a xam yoon yi ñuy jaar ba jàpp yàqkat yi bu police bi gën a ñor lu moraliste yi gën a bind gën a xalaat gën a jéem a yeete tribunal gën a bari ay gëstu brigand yi ak yi ak yàq yi gën a ñor gën a xam nañuy fexee ba mucc ci pexe yooyu ak xam-xam yu bees yooyu muy détecté defkat yu dëgg yi kon seen xam-xam boobu jëriñu leen dara tax ñu mën a yàlla ñu mel ne capitaine bu nekk ci gaal dem ba pexem jeex mu réer
mu tëdd nelaw wala mu gàdd ko bu tëggee gën kon li ñuy wax démission maanaam Amérique tekki nañ seen ngànd ci mbirum yàq lépp li ko waral naan daal di ko waxtaanee dem na ba junni jamono ñu italien yi daal ñoo defee yàq nañ seet tërënd ñoo fekk rek li tax ñu mën a yàq ñu dem ba Italie tane yi ñu ci def ñu seet ne fi ñu ne maanaam def ko fi ñu doon ñu dimbali seen bopp dem nañ ba ñoom sax ñu am solidarité maanaam ñu daje seen bopp di yëgoo xam fi ñuy jaar appareil yu bees bu ñu doon ñoom seen bopp ñu am ko am ñu leen nekkal tribunal am ñu leen nekkal police am ñu leen nekkal fële dem ba ñu wax ne pour organiser ñu xal soxla la seen sabi fii donc loolu maanaam la toxicomanie sàngara yàgg na fi buré ak lépp loo xam ne xelum doomu aadama dafa nàcc ba indi ko ci yoo xam ne day liggéeyal bànnee xam ak day yàq mujtama bi maanaam société bi rek àggale ñu fa ñu dem ba li nga waxoon ne jaaxle ci kaw xamal bi tàmbalee ci keroog ba suñu borom azza wa jalla bindee Adama te wax malaayika yi leen dina sax ku ma ñëw koo xam ne xalifatullahi ma teg ko ci kaw suuf si malaayika yi fekke woon nañu xeexa yu bari xewoon bu jiitu Adama dañ ngeen ñu nekk nii ay malaayika yoo xam ne dañoo ñëw ci kaw suuf di àtte nit ñi ba dem ba maanaam tabi ab doomu aadama ci boppam ñu am ci sikki sàkka ba defe ne nit ñi rëbb na ba am ci ñu mel xaw a demee nekk jéem ci mbirum son borom te génn ci xista ku faas yi di ñàkk li aayat ak naaru di wax ne ñu ëtt lañu ndax ba ñu xeebee doomu aadama ndom daf leen a wàcce ni li yàlla tontale ci biir doomu aadama muy am bànneex am xel yam ne leen nit gën leen nit ñi ndax fekk ne ci sama xam-xam ak sama mën na dama xam lu ngeen xamul ma am lu ma def te xamul lu tax foofu la nag diggante dama fekk doomu aadama loolu du lu laaj firi ko ak leeral ko laaj jamono bu yàgg tax dina ko dugg waaye ñun gën a gàttee dem nañ ba wane ci nature doomu aadama ni ko yàlla dundee ba tax loolu yi am ci ñu alate leen loolu bu leer buñ tegee loolu fee suñu borom bu ñu wax ne malaayka yi dafay fàq xalifa teg ko ci ñu xam ne doomu aadama lay doon ñu ne ñun malaayka ñun ñi nga xam ne duñu ne mukk yàlla duñu lekk duñu naan duñu génne sama def ko ci kaw suuf duñu ci reyante duñu ci mooy duñu def dara moo gën a sell mun nga fi war a teg suñu borom di leen xamal ne xam na lu mu xamul bu sàkk aadama xamal ko jëpp jumtuwaay bu nit war a jëfandikoo ci kaw suuf mu leen waaw ñuy yan la lu mu doon ak lu ñu koy jëfandikoo ak lu muy jëriñ malaaka yi xamuñu ci dara ndax di seen njur ñoom sàbbaal yàlla ak sellal ko rek ak tudd ko mooy seen lekk ak seen naan kon ñoom buñ seen yoon ci kabir buñ seen yoon ci waar buñ seen yoon ci aset buñ seen yoon ci ndox buñ seen yoon ci jur buñ seen yoon ci bay buñ seen yoon ci salta wala sii buñ seen yoon ci photo buñ seen yoon ci jëlee liggéey yëpp xam ñu ko buñ ko xamul aadama woon leen ne ci ndigalal suñu borom kon ci moom suuf si yooyu moo di jumtuwaay bi ku si mën a dëkk kuy jëfandikoo yooyu di génne secret yàlla yi ci kaw suuf di màgg doole xam-xam ak yar ba mat ba mat ni malaayika yi wala gën a mat ñenn yenn malaayika yi kooku mooy lii moo di yoon ñi nga xam ne seen yoon ñëwul ci lii seen yoon ñëwul ci suuf suuf kon tax leen ñu dund ko yoon leen seetaat leen seen xel ñu doon seen borom nag xam ne erreur la ñu def ñoom asamaan la ñu dund ci ñoom waaye suuf bi doomu adama tax boobu la xam-xam dugg loolu la fi yàq xam-xam ak yàq nag war di ànd te bu ñu rawante mukk bu ñu rawante rek dafa am rawante boobu ñu rawante nag ci gën jamono xam-xam jaahil ñu topp ko ba mu ëpp ak yàq ñu wet ko mu jëri gannaaw looloo waral yàq ñu xam ne bu ñu ko réparé mukk bu ne ñu jàpp ne àdduna doon tukki xam ngeen ne ñu wax les savants atomiques bu toog bind lante na ñu montre rek naa koy wax montre boo xam ne dañ ko tuddee montre rek saa si taxaw maanaam jar yëpp yaa seedi monde montre boobu ñu di ko réglé bépp boo xamee ne ñu mën a tukkal àdduna ci seen gànnaay yu kéemaane yi ñuy sos
ko liggéey la mën a tukkal adduna xew na ñu avancé montre bi ba mu gën a jege mun ngi nag mooy tukkital lay mooy saa taxaw waxtu boo xamee ne ay jubóo ak woote jubóo ci désarmé ak jëm ci lu mën a musal jubóo bi am na ñu del retardé delloo ci ébi montre ba bu dellu gannaaw nga xam ne diggante 1948 ak léegi rek nañ ko fi juróom-ñetti yoon léegi loo xam ne dañ ko xelale ñoom ñi nga xam ne dañoo xam kàttan atam ak yàq bu mën a fi waaye buñ seetee itam économie si yéen suñu séenoo tukki adduna moo di ñu dem ba nit ñi bari yoo xam ne suuf si dootu leen mën a dundal li suuf si mel ne dootu leen mën a dundal ñu gis ne borom économie jëm itam dem nañ ba gis prévoir nit ay biddiw daañu daje seen kaw bu keroogee ci la temps di tukkee kenn ku ci nekk borom xam-xam yëpp ba far lay jeex kenn ku ci nekk ca nga séenoo ne nangam mën na tukkal adduna ci loolu lay doxee nga ñi nga xam ne itam dañoo xam géologie xam astrologie ak astronomie ñu dem ba ne suuf si dana dem ba àgg ci jamono boo xam ne day seddaay boo xam ne nit maanaam ak dund boobu maa am ci kawam loolu mooy tukkal adduna waaye buñ seetee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon bu keroogee ñaar nit daañu tàllal maraan di ko mettre bëgg koo jaayante duñ ko sax lem saa taxaw nit day tabax mbalkaam ba di ko raax ba du ànd maanaam kon laa xeeti si illa da saa day jett rek kon ñoom ñu yàgg fa xam-xamu doomu aadama nekk rek la ñu taxaw foofa la ñuy waxee foofa la seen gis gis yem waaye suñu borom tabaraka wa taala moo xam lay xew ak nan lay gisee ak kañ laa xeeti si illa da kenn xam ne kañ la duñ doon ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne pour naa julli ñëw di ko laaj liimaan ak islam ak l'islam fekk na ba nga julli dafa ñëw ngir bëgg a jàngal nit ñi teew ndax ñu dégg li muy tontoo bu ñu àggee ci di ko laaj kañ nga saa di taxaw dafa ne ko ki ko laaj kañoo ki ñu ko laaj kañoo ko ci maanaam yàlla rek ko jaloo moo xam kañ saa di taxaw ñu dem ci mais xam-xam ak yar dañuy wax di ànd ba faw wax ñu ñu demaatee rek dafa am loolu moo tax ñu dem ci ne incha allah ñu bëgg ñuy jàngal ñu ngi leen yee ci yàqu-yàqu jàng ak xew-xew jàng ak na muy dikkee ak la koy waral ak ñoom nan lañu war a def ci loolu faw nit ñi dimbalante yéen way juri xale yi jàng suñu borom defal na leen ba nag bu réeree waaye li ma waxoon rek buñ ko fàttee amul benn lu ñëw sotti ci àdduna وحيث ما يبث السبيل في مكتب يكتب له العدل والديه ولم يعلم براءة من الناس وتعلموا شوف الجنة وقت خلينا خلنا نسأله كيف خلل نسمى بسم الله من بسم الله سندرم بندل ko ak dañ ci safara bëgg ci waa safara bindal ko ndey ak baay bindal ko fi koy jàngal mu fekk na tax dara du mooy suñ dugg ci déggoo mu ne mën naa ñëw léegi mën naa ñëw yeneen bari mën naa ñëw moo tax pour xel bi daal pour xel bi gën a war a sogal nee na jëfu noonu dara mësu noonu def dara te fi mu ne jëf na bu nag kon am sa doom seet sa xel te yóbbu ko bu baax bu ko jërëjëf waaye yow fekk na yow jërëjëf la ba noppi waaye ci baax suñ borom bu ko jël xaj na ci xale bi ñu yàq ñee ko xamal ko luy diine xamal ko luy dul diine loolu li mu mën a doon ci xew yi jamono bi ak la ko waral ak seen jógee moom ci boppam jéemale naa mu dem dañu jàngale di yare waaye mu am doom jaarale ko yoon woowu yow moom njëkk am sa doom jubal ko ca jaarale ko yoon woowu tuyaab yooyu yëpp daf lay fekk dama lay tuyaab bokk na ci tuyaab yi nga xam ne bu nit ki dee ba nekk ci bàmmeel jëf yëpp bokk na waaye yooyu gis moom day yooyu indi ko ko fay ko xaw bu ñu defee suñu bopp benn ñii ngir yàlla daan toppante bu ñu toppante yàlla doon ko waral ndax diñ ji doon ko waral c'était الغرية المرتبطة بطريقة الحق لعبد القادر الجيلاني نانا والنبي صلى الله عليه وسلم نانا يوم القيامة جميع يومين وخم نور اليابان نحو يوسف بالسير الوقت jant ba ñu xëcc ba ñu dëgg bopp ñu seen ñu xat seen ci ñi waw seen lam yi waw ñu sañcaloo ñi nga xam ne li ñuy wax tungaar bali set yi ñu ciy roof wala rek set ko ci bayetu almat ñu doomu almat yi di sañcaloo ci biir almat bi lu ñu ñuy tappaloo bu keroogee kenn ku nekk sa mbir doy na
kenn du tal kenn juróom fukki junni at ci taxawaay ci melo woowu suñu borom du xool jaam ñi du leen faale ba atte leen kenn xamul foo jël ñuy jaaxle te dale ko ca aadama wala fépp ci la ñu dem toon ngir bëgg a xet ngir du dara lu suñu borom mën na ngoo atte rek kuy dem safara dem safara kuy demaa jël dem naa jël rek ci taxawaay du nekk na amul ci ñoom kenn ku ñëwee ne suñu borom nan ndax kenn ku nekk yaa ngi fàttaliku loo ma sa def ci ñu doon te ci yoonu yàlla lañ ko defee mas daa ay yeneen lañu woon bu ñu mooy mukk ba ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam ne mooy sëriñ bi la wala xirina mu mooy tax su jóot suñu borom dana ko sàkkaroo xeeti sàbbaa yoo xam ne bu def mu ko naan du malaaka du yeneen du doomu adama du wàllu du leneen du jinne du nit suñu borom ne ko yëkkati si bopp tey bisu jàmm lool laaj gën a la ko jox loolu ñaan nga may def mu ñaan ko bu àtte jàmm ni keroog ay malaayika yu jógee asamaan bu ñu wàccee ak seen gëlaw ak seen ragal ak seen dayo ak ñu demee doomu adama yooyu dañuy tiit defee na suñu borom la keroog daa ngi yóbbu laaj leen xanaa xam ci ñoom mooy suñu borom tabaraka wa taala tuddee bu ñu leen tuddee suñu borom rek dana tax ñoom ñu tiit ba seen fit ñaaw subhanahu laysa fiina rabbuna seede nañu sellam moom suñu borom moom ci ñun bu leen waxati loolu di seen tiit wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan keroog nga xam ne doomu aadama yi ñu tënkaloon ñu wax ne dootu almet bi jinne yi wër leen ci fàtteeg ñaar malaayika yi ñu wër leen ci fàtteeg ñaar kenn ku ci nekk sa mbir day fëkk xalaatoo li leen mu la di jéem lan bu ñu loolu la keroog su borom mbiram dikkee mu tàmbalee ak te jàmm keroog ak sarax di mbir laa ko wax sarax am na solo waaxu jëm ci koo xam ne dama diglu lu jëm ci yàlla am na solo julli ñaar rakkaa ci njël am na solo am sa doom yar ko yàlla bu islam am na solo ak jullit ñëw ñëw xàq ci yow xettaliku jaaxle nga jóg dox ak sa tànk ànd ak moom bés bërëb ba nga ko mën a dimbalee nga def ngir yàlla rek tax te doo sëriñ mu la jox am na solo trop am yërmande ci jaam ñi fii ñu nekk di dimbalante am na solo trop ba téere yi tàmbalee woon bëgg ñu tàmbalee koy ci jaam ñi trop ba jaam bu nekk siraat nekk ci sa kanam ñu daj ko ci juróomi jahannama xam ne tamit ci nekk sa leer nga dekkee ñii di ay yonent ak ñu demee ñoom seen leer mel ne jant bi kenn ku ci nekk ñu sa leer gën a yànjee mu ngay gën a gaaw a jógee siraat ñii seen leer dañ ne weer fukki sama fukki guddee yu ñaar ñett ñenn ñi seen leer mel ne lamp bu ñu taal ñii seen leer mel ne sondeel ñii seen leer nekk ci seen baaraamu dañu tànk léeg-léeg ñu ne xuy ñu jéggi ñaari jéego mu ne talat ñu taxaw ñii du ñu am lenn dañuy bërëwul ci xaaxaam bi laaj xaaxaam yi nga xam ne mu mel ci rabb yi ci paaka yi ci puse yi bu ci bërëwul ñii di ci raam ñii ci dox ñu dañuy bekki am mbubb ak tubéy dal mbaxana ñu bekki am mbubb ak tubéy ak dal ñu am mbaxana dara du leen fegal tàngaayu jant bi ñii duñu am daal dañuy dëgg ci dagg bi ñii duñu am lu dul tuuti ak tubéy ñi am tuuti kese ñi am tubéy kese ñii yàgg ñu takk xaw fale rek seen ndig keroog commencé teg seen tànk bu nga ci siraat safara yi leen alaw ci ko ba gis koo xam ne day ñàkk yaa ngi di xotti ko safara yi di ko xool day taal karaw bi muy ñàkk safara yi di ko xool muy ñàkk bal jéggi siraat taxaw deesuwaat ci mu jaaroon sant yàlla cant boo xam ne bii xel mësu koo xalaat ci àdduna mësu la xam nan la ñuy xam danoona yàlla suñu borom yoon ñu musal ci lii mënu laa sant keroog bu xoolee nag kanamam seen yoo xam ne xel nit mënu koo jàpp ci àdduna ci aw melam seen ay tool yu nekk ci diggante bi ak garab mu gis xet buy jóge ci kër googu xet boobu nga xam ne nit ki mu ngi tàngoon woppoon soogoon jaaxle ba mel ne ay weer xet googu bu ko xeeñee rek yaram mu tàmbalee sax mu tàmbalee dund nit borom yi dal malaaka mu jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci kanam safara mu jàlloog safara dal di musu suñu borom tabaraka wa taala ànd ak tiit ak jaaxle ak jàq
ñaan suñu borom lu ko lenn dong laa lay ñaan bu ma ko ñaaree mukk mu ne ko li ma ñaan la mu ne bu ma gisati safara naan ko naa baleen gis ndax bu ma jëmee gis ko bu ma xoolee gis ko bu ma ko wanee gannaaw gis ko bu ma jàkkaarloo moom di ko gis naa ko baleen gis dong laa lay ñaan bu ma la ñaan leneen de ñu tuuti ci àdduna loolu ne ko waa baax na may naa la loolu ñu jàpp ci loxo moom ko ba fam taxawoon di jàlloo kër ga rafet googale ak tool ba ak xet ga ak rafetaay ba mu ne suñu borom lenn dong laa lay ñaan mu ne ko lan mu ne ko mu dugg ci tool bi mu ne yaa mu ne xel bu da nga leen doon ñaan dara mu ne ko waaw du yoon daal da li ma sax du mu ne ma dugg ci tool bi bu duggee ci tool bi seen bunt yi ubbiku taxaw ñaan suñu borom ñaan dong laa la ñaan jàppoo ko bu muy dugg àjjana bu keroogee booba nag am na ñoo xam ne ñoom du ñu ak maanaam ñu ngay yomb ci safara wax daan ko wax nag safara yi nee juróom-ñaari bunt la am jahannama laza fatama sair jahim taqat hawiya muy àjjana am juróom-ñetti bunt roye képp koo xam ne rab nga ak fa nga toll woon ci tra ni nga tiimee bunt ba nga tiim te muy sa kër muy jahannama muy laza muy fatama muy sair muy taqat muy jahim muy hawiya foofu nga yem mooy sa kër wala maa ngi séddalee foofu ngeen ko وحلو لا خطئ أخذ الله المغفر bu ñu jógee ci ñoom dellu si ci daañu dem àjjana وحلو لا خطئ أخذ الله المغفر bu ñu jógee ci ñoom dellu si ci daañu dem àjjana xam ne ñoom mu ne dëgg àjjana la nekk ñoom mu ne téeméer la ñu fa benn xaaj ko téeméer indi benn bi rek ci àdduna ci ne lépp luy yërëm lu mu doon ndey ji yërëm doom ji wala baay ji wala lépp luy yërëm ci yërmande joojee ci xarit wala ñu indi ci àdduna ci la la ko ci lépp nag àdduna lañ ko féetale nga xam ne mboolem lu xel mun la xalaat ci xeetu rafetaay ak neexaay ak kéemtaane mu nga àdduna bu la dee misaal àdduna di la wax ay lemak ay tamit ak ñi nga xam ne ci àdduna dañoo bëgg rek nga xam ne lu neex la ko waaye bu fekkee lem googa wala sàngara ko ak lem ji wala sàngara ji dëkk ñu du kurul waaye ñu doon ñu dara xel ci mun ko xalaat waaye àjjana bi ñu neex nga xam ne gis suñu borom tabaraka wa taala ko baax nga xam ne waa àjjana buñ demoon ba ne leen ñiir nañ leen seen digg ak seen borom bu ngeen ko gisati daa ñu muslu ci àjjana ñu waa safara muslu ci safara ndax bu gën ci suñu borom tabaraka wa taala ñu ne yooyu yëpp nag fii ci àdduna bii la ko nit ki fàggoo ci la koy sàkkoo dina waxoon ne suñu borom ñëpp pour maanaam àdduna amul dara mu fi sot yëpp ñu ngi aju ci ittey nit ñi ak seen góorgóorlu waaye nit bu bëggee am lu baax bu ca xeet dara toog ba mu yàgg sax nga ne astafirullah azim wala nga ne alhamdulilah rabbil alamin yoo am bu ëllëgee doo ko xeet kon nag mu ngi bari mooy ñu ko xaw xam naa ne ki nga xam ne bu na xaali buñ ko fangee day dundal mooy ki nga xam ne seetul dara waaye jullit bi wax ne dellu xel bu toll léegi ma dellu ci ngëm bërëb bii bu ñu dajalee suñu bopp kenn ku nekk di ci kenn wut dara li koy jëriñoo ne lépp yàlla tax ku mën loo mën ci adduna nga def boo amee sa xarit mu am doomam nga campagne ko ngir jënd yàlla dong ñu fi dara lu dul jubban ci xale yi yar leen ñee leen jàngal leen rek loolu dong moom ci tax di sonn ngir jënd suñu borom tabaraka wa taala ñu ñëpp nag buñ ko bokkee def ko ëllëg ñu gën a koy bokk voilà Cheikh Oumar Fouti radiyallahu anhu dafay benn xadis leen di toile minkum aalimin aw mutaallimin ay mustami'an aw kullu muhibban li jëli nekkal di aji xam wala nga di aji xamlu wala nga di aji déglu fa ngay jàngalee wala boog doo si mënu cee yëpp la nga sopp ñi xam ak ñi xamlu ndax suñu borom tabaraka wa taala nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax malaayka yi sax bu aji xamlu jublu fee dañ koy lalal seeni laaf ngir bëgg ci moom ñi ngay lalale sa mbubb wala sa mbaxane wala dara aji sant yoo xam ne yaa ngi koy yomb ne li nga def bëgg naa ci sa sot mat na amul loo ci war a dolli noonu la malaayka yi bëgg ci kii jàng ak kii jàng suñu borom bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëneelal aji xam
ci aji xamul mu ngi mel ne weeru leen ci Badr mu ngi gën a leer di jógee dem ba ne nelaw yi aji xam ji moo ëpp tuyaaba moo gën jaamu ci xamul ci xamul mooy kan mooy ki nga xam ne diine utteelu ko ba laajtewul comme ci julleen laajtewul na muy woore laajtewul na muy joxe asaka laajtewul na muy ajee laajtewul ci mbir diine yan kon ci sonne ci yooyu ba xam ko donte xam-xamam nekk lu gudd mu sol bii bokk na ci borom xam-xam yi jullit ñi bu keroogee bu ñëwee dee war daañu ko woo kon nag càggante la nit ki fexe ba nekk ci adduna bi di sonn di jëfandikoo xelam ba am këram defar ko am lu muy war fexe ba am yére di ñu dem ba doo xam def loolu lépp te mënu la sonn ba fexe xam dara ci diine dafa daal di bëgg a mel ne ki nga xam ne bu ëllëgee bu ñu ko fangee day gumba loolu ngir sàkku gërëmal yàlla mu ne ñu ñaan yàlla dem ba école bi ñu sàkk ñu wax ay cours d'adulte ay cours yoo xam ne dañ ci jàngal mag ñi nga xam ne dañu bëgg fekk ji ba buñ jógee sa jàpp kaamil alxuraan nañ koo jàng di ci jàngale itam fonki julli ak fonki koor ak ajak asakaal yi ci bis yëpp ak diggante xaq jullit ak morom ak na jullit war a dëkkee ci àdduna na war a nekk ci kaw suuf ak na war a nekk ak morom mbokk jullitam bu jullit lu bëgg ci tam sax yeneen itam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax yéen ñu ko waxtaanee fii dama doy rek ñu woo leen ci ñëpp ñu dajale suñu bopp kenn ku ci nekk boo fi jógee boo amee sa xarit wala sa mbokk nga yëgal ko suñu jublu ak li tax ñu di ko def ndax yàlla yërëm ñu ndax dund bi rek bu fekkee ne dëgg la ci ñun bu ñu koy wax rek suñu borom dina dundal ci yàlla bi bu fekkee ne wërsëg la ne mën gi dara soxal koy ñu ci lay gënee bi yeneen tuyaabaat moo ci am nag day wala su may bala ñu ko def ñu leen ko wax dama tëjee ñu taxaw lu wala jéggal ñu ko gën a waaw am na ñu proposé gouvernement yi sax xëy na dafa ñàkkul booloo bu ñu ci am ay laaj yu ñu war a laaj ba tey ci waxtaan wi la ñu war a waxtaan wi daal moo ni su leen gën a gàttee bërëb bii su ko fi soxla ñëpp waaye dina bëgg bu bañ a taxaw bu bëri mu bañ a taxaw yem ci dañu bëgg mu yokk ci yaatuwaay ak ci guddaay njëriñ li ëpp lépp ngir yàlla ñu ñëpp ñu dajale suñu bopp dimbalante ngir am lu baax ngir ñëpp am lu baax ngir mucc ci ëllëg xale yi yar mucc ci yàq-yàq yi jamono mucc ci dara leen fukk te loolu mun na war a taxaw rek takku fexe ko bu ñu ko defee yàlla dana dimbali li muy wax di ko feddali ak di ko baamatu pour mooy naan adduna dara fëddu ci nit ki lépp ci ay sababu nit ki war a defal lépp lépp li muy fexee li ko dundal noonu la war a jëlee fexee li ko jubal bu fekkee ne mu ngi dem di fexee li ko dundal te fexee li ko jubal du ñu layal moom yey ko kon ñu dem ci déglu laaj yi laaj yi mën na indi lu nekk mën na indi ñuy tax ñuy waxtaan mbirum jàng bi ak li ñu ci bëgg mën na itam loo xam ne day xamal na nit ki kon jëm ci lu baax mën na itam loo xam ne day tax xamal nga xam-xam ndax jàng moom du wéy ñu ne wax di ila lax bi la ñuy wax ñu ko tànn ca biir sa ko ba nga nee nii ñu faral di fa la tàmbalee ba keroog bu ngay dugg bàmmeel kon du wees ndax benn masala boo xam rek ci fa sëyee jëfe donte jëfewoo koy tuyaabaam bu ëpp fanaanee julli ba biir set nga yendoo ko da nga jot nga dox ñenn masal moo xam lu xam ko ngir yàlla mu ko ëpp doole kon nag mu déglu laaj yi du ci tuuti te xëy na suñ jamono yaatu ñu bañ leen xamal parce que ñu leen di jéggal ci am soxla nga doxi ko ñu déglu doog laaj yi am sëriñ bi ko ñaan yàlla bu jël xam yaakaar ko xam tam dama loolu man
laaj bi da ngay def ab proposition maanaam dafa am xalaat muy jox moo di ne damaa gis ne suñu waxee ñu ne nañ laaj li ma jàpp mooy ñun ñu seen diine la ñuy laaj te ci ni ma déggee ñu sëriñ bi waxee dañuy seetal bi noonu lañ koy organiser ba gën ko jëmale kanam gën ko doxal surtout yàlla bu islam boobu mu wax te mu xaw a manqué lool léegi buñ fekkee man toujours dama koy wax su ma wéetee sama mbokk yi jàng diine ñuy jàng arab damay wax ne suñ demee di mbedd mi ñu ci gën a xale yi ci gën a yàlla mooy ñu jàng ñu ci gën a yaree dëgg dañ koy ñàkk teggin daanaka mooy ñuy jàng arab dëgg la nag moom dëgg yàlla dëgg la bari na lool bari na ci bopp man itam buñ ci comment yor diine boobu moom la ne moom la ciy dugal moom la bëgg ñu gën koo fonk gën koo yitteel ñu dem jàng ñu yitteel nañu yor diine waaye xale yi seen bopp amuñu soxla parents yi itam jàpp ñu ci woon ndax li ñuy jàngal fii ci école bi li ci bare bari soo demee ci kër ga saxaan ko léegi comme ñu tamit ci kaw ñu sëriñ boo xam ne ñu ma gis moo di ne ñu kër boo xam ne bi léegi fu la ñuy mën a amee loolu maanaam ñu tëj comme am nañu ci bureau parent d'élève lii dama la tamit dafa war a leesu bureau parent d'élève léegi maanaam moom ci boppam mu seet ak ñi nga xam ne ñu ko si mën a jàppale la ñu ñoote den def espèce ab organisation ak commission lay doon wala loolu boo xam ne bi ñooy kër ak xalaat loolu ñu wax ne moom la bëgg ñu yóbbu sa école bi noonu la ñuy defee ba àggale ko waaye su fekkente ne damaa gën a fekkente ne dañoo wax rek ñu nañ laaj ñu ëpp fii moom dañuy daal di tàmbali laaj seen jiitu génn ndax sëriñ tàmbali fekk tamit am na ñoo ko bëggoon a laaj te tey jii defe naa ne ñoo fii pour conférence pour ñu waxtaan suñu njëriñ diine dafa ñu pour ñu seet école bi nan lañ koy gën a gënee kanam yaru diine boobu ñu wax nan lañ ko ci mën a gën a defee ba gën a yee xale yi gën cee yaru ñu seen bopp ñu moo defee ne nag kon wut ak commission wala dañu noonu daal kër ak kër boo xam ne mooy seetoo doxal loolu ndax bu ñu mbooloo mën a def xaw ñu tànn ay nit ñuy def ko ma defe ne moom tam jéem a seet ni ñuy doxale loolu moo gën a pratique moo gën a nopp la itam day tax itam dëgg ci yàlla ndax suñu si buggee ci laaj moom ci la ñuy yàlla incha allah man loolu mooy lan bu wax loolu wax dafa ngay ñaan tamit bu ñoo xam rek ne dafa nekk bala ñu ne nañ ko def ne nañ ko wax bu nekk ñu ko defee xam dañuy seetal boole ci xalaat li nga xam ne rek nag mooy baax bi mooy li ma ci war a wax moo di ma xam ne wax yoo xam ne wax di dafa guddi ba kon ko bëggoon foofu na ko boo ne day gisee bu ñu waxoon ci amee ak réew yi yëpp te bu ñu yarul ni ñu gën a jàngalee yar dañ koy jàngale ci école yi te bu koy jàngale melaw ñu ko dañ seen moom lu baax ñu si ne woon lu tax bu ñu yaram yaru seen jëmm rek biir xool ni ñuy école loolu ci bopp moo ñu fa yar nit ci boppam bu melawoo melawa bu la ko waxee bu la ko waxul woon sax da nga ko gis te bu yàggee da nga ko muur ndax lu yàgg ci ndaw di ndaw bu dañ ko daal di mujj melawoo noonu waaye bu fekkee ne day daje ci école bi wax la ko génn te boo dajee moom ndax dañ ko ca mural nga xam ne ñu leer na la jëmm ko dara loolu moo tax xelal yi dañ koy jàng rek di passé les comment waaye ñu fii mu jeex man ñëpp ci nit yi la ñoom dañoo melawoo ba noppi ñu ngi ko gis ci ñoom dama fi ñu di ko diglee nekk ci itam ci loolu la ñuy créé milieu boo xam ne milieu bépp day yare ñi nga xam ne ku dugg ci géej tooy ku yàgg sa milieu la rek daal di mel nañu tamit loolu ñuy koy li mëg loo wax buñ fi jógee commission bu ñuy tànn fekk na ku dem sa kër da nga seet loolu sa bopp settantal dajale say xalaat ba ci wër méthode maanaam sa sax ñu jëf ñun yoo xam ne yi boo ko jëfee dafa rafet boo ko defee bu ñoo dajee kenn ku ci nekk la nga xalaat ñu wax ko daañu mën a tànn ci biir maanaam xeet bi doxalin boo xam ne daañu ko mën a jëfee ndax ñun même duñ jullit dong la tijaan yeeg murit yeeg xaadir yeeg laay ñëpp a ko bokk moo di l'islam xam sa diine ñaan yar diine loolu dama mënu boole moo lépp nag dara jëriñ ko ndax ñu ci def yëpp mu ne ay jëw ñu bokk nekk di tool ñii di doon ñii di doon ñii bëgg rek ndey ci yàq rek la waaye ñëpp benn la ñu bokk ndey bàyyi yëpp yàlla ak yonent bi rek alquran ak hadis mooy lépp comme nag ñu jullit ñi benn la dañu rek di sakkante xalaat ngir bëgg a jubal ngir bëgg a yare ngir bëgg a mucc ëllëg musle
amul dara ko féete ko amul dara ko gën a solo gannaaw bi rek ne képp ku ñu woo ndax xel da ngay seet li nga xam ne ci lañ lay woo am na njëriñ wala amul njëriñ dëgg la wala dëgg ay caaxaan la wala du caaxaan xoolaat wala adduna wala lu doon loolu sa bopp loolu bu jëm boo seetee loolu da nga xam ndax jar na ko wala jëf ko suñ ci jógee kenn ku nekk xalaat ñu war a liggéeyee ko defee bu amee ay nit ñu wax assemblée générale ñu dajay sottante xam tànn ay nit ñoo xam ne ñoo cee tànn bi di ko def waaye ñu bàyyi xel rek li mu di ko wax ne bu nekk aw melax kii jàngale kii yare na amul melax melaw mel rek moo leen léegi xale yi yàq bu yàq bu yàq boo xam ne bii bu ndox la doo léegi ba fekk rek benn ni ñu baax lañu sax kenn si waxul dara ndax sax na bu koy wax dara bu gàttee xel dana mel neneen laxle ah bu ñu leen ne nag képp ku nekk ci yéen ak sàmm la daañu ko laaj ëllëg la mu sàmmoon mën góor ñu sàmm rek ci suñu kër ñu nga bokk boo gisee xale yi naqare yaa moo di yow boo yoree sa doom bu jigéen mbedd mi ñu ngi ciy daje ñoo xam xale yoo xam ne fa mu dëkk seen waa ji yoon seen doom bu la defee ñu daal leen di yàqaat lool yendoo nga nga dañu suul ko doom dañu xam waaye bu fekkee ne tam ku nekk góorgóorlu nga génn yàq sa doom yàlla itteel la doo ne mënatuma ko da ngay def rek ndax fa war a tax ngir yàlla atum ci ak sonn ci ñu baax rek gën a baax bu kenn ku nekk yàlla kon fa ñuy daje ñu leen fay yàq du ñu sonn kon bu ko fiiree kon léegi boole jàngale ak yàq te yàq bi tàmbalee ci yeete xamal ko lu baax ba mu xam ne du loolu wax ak la muy jëriñ xamal ko lu bon li ak la mu koy indi bu ko defee dina ko ñëw xam ko ba doomu aadama dee doomu aadama ba léegi dañ ñu di wax ci mbirum yàq waaye nag dañuy gis ne ñun ñoo ci na jaax man ñoo ci ñëw fii lu tax ñun si ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo xamul melo dañu yaru te yare waaye ku yarul bu yaree xamul yar ku yar nit kii bu demee ba am complexe doomu jàpp ne doomu ko gën a xam wala moo ko wala moo def naan di ko lay seytaan yi naan jamono yooyu xamul jamono ñoo xam suñu yëpp dara lu ci dëgg dara lu ci dëgg ñu nga jàng bi fu daan tenkalee tenk di koy fu daan koy ñun ñu fi newoon ba àdduna safa ba léegi ñoo fi ne sañoo fi ne ba faaw ba àdduna sànq kon nag nit ñi lu baax li baaxoon dégg mooy baax ba faaw li doon dégg mooy dem ba faaw àdduna def bu ñu àndoon di def lu bon du tax bu baax mukk du tax bu baax mukk tax bu baax mukk nit ki nag bu seetee ba xam li baax na am fu lay def ak faydaam bu complexe bu kan mën a yóbbaale ci loo xam ne nii bu ëllëg si def koy ci rek kenn ku ci nekk dama wéet ak sam pax kenn ku ci nekk dama wéet ak sam kan moo xam ne kenn du la ko fekk bu ñu doon mbugal ni yàlla dugal ñëpp doo leen yëpp yow sa mbugal bopp nga yëpp bu ñu dee xew rek ñu def seen xew reer ba ñu ñëw rek seen kër du la jël dara kër gi fekkee mu reer nga da ngay xiif rek moom la ñu yëpp ba nekk kon ñu gën a takku ñun ñëpp ñoom takku fas yéene góorgóorlu liggéeyal yàlla ci loolu am na njëriñ ci suñu xalaat ak ci suñu jëf jubbanti yàgg ci koo xam ne bu ëllëgee da ngeen di layoo kat mat naa bàyyi xel léegi te ku nekk da nga layoo sa doom gis baax ba ma juddoo yaa ngi tàmbalee ba ma juddoo tax tuddoo ci lu baax ñu ko layoo ba la yooyee lu baax ci yow lu tax yow loolu yarum islam yooyu yëpp gannaaw da ngeen koy layoo fexeel ba saw lay bañ a dagg léegi fexeel boobu saw lay doon kon nag ku lay woo ci ne la ñëwal ci bii nga xam ne bu ëllëgee kat mooy tax nga am lay bir te bu la yàlla dafa leen na jaax mooy tax sa texe yokk sa daraja yokk yoon xam sa njaboot mucc nga mucc ba jëlee sa xel nga xam ne jar na ko xale yi bu ñu leen ragal dañ leen wax dëgg nit boo ko doon jox ay nit bu ko jox reer bu ko fàtt yére wala mënuñu ko dara jubul jox ko fu muy dëkk mu tëdd wala fu muy mënuñu ko dara wala moom mu gën a yow wala moom mu gën a nii wala mu maate jàmm du man de dafa bu ko defee ñu wax ñu ci da ngaa sa waa sax rek nga ko ci loolu su bu ëllëgee daañu la ko laaj te bu keroog yàlla dana nekk xale rek la dañ koy yërëm tëwal mu ngi ci mu tàmbalee ci fexe lu koy yàq lu koy yee lu koy jox jikkoy lislaam ak melaw lislaam rek léegi fii
doon waxtaan rek maa ngi wax sensibilisation ñaata ci xel yi ak ñu ngi am solo yi ñu jëriñ ak bu ñu fi jógee ñu dem rek fàtte ko kenn ku nekk nga xalaat ci ñu war a jëfandikoo muy xale muy mag xale day baax mag di baax waaye nag mag ñëppeen ku war a baax rek da ngay baax ki nga xam ne tuuti yéene baax muy xale rek muy mag bu baax bu Isa alayhi salaatu wasalaam ci gëstu ba la waxee Ibrahima ba mu dee xale bu tuuti lay seet boromam gis bu góorgóoree kii ndax mooy sama borom bu dindi seet mu ne ah koy seet la lu sama borom ba weer wi sax mu ne waaw kii moom kii la téeméeri leer mu weer wi sax mu ne ah il faut daal ñu ma nekk yàlla yàlla daal bu ñëwee ka feeñ jant fa mu ne waaw kii gën a nekk te gën a leer kii daal mooy yàlla jant bi sax ñu daal di balu suñu borom mais ñi nga xam ne suñu borom bi jaam la ñu digganteeg yàlla yàlla ñu yàlla daal tey xale bu tuur wax daal nay garam ñu si doon tudd ko ñu am ñu kon xale ak mag ñu ko yem ku baax baax nga kii nekk ca mbooy ga mu nga ca mbooy ga ka ca yoon rek muy jaar ci yoon kon kenn ku nekk la buur bu liggéey jaar ci yoon fi nag war a dar la mu yàlla teg bu ñu ko defee yàlla mën na dimbali ba mu réussir yeneen dëkk yëpp roy ñu bu ko defee fiyaaba yi dëkk yi yëpp am dafa ñu fekk man sànn sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila ila yawmi alqiyama képp ku sotti yoon wu rafet yoon woowu nga sotti fiyaabaam am na ko keneen ku jaar sa yoon woowu wala du sotti yoon lu mel du roy la fiyaabaam daf lay fekk kon def lu baax am na solo moom gën ci wax xam ne amul sax lu sonn ci xale yi sonn ci lu ko njëriñ bu fekkee ne xale yi ñu ngi koy yàq ci école bi di ko yee bu dina ci kër ga wajuram di ko dugal am lu mu koy tere waaye fii xale yi bu nga xam ne ci ba ñu demee ba amatuñu lu ñuy ragal fu waay bëgg a dem dem ko waay bëgg a dem ko foo jaar bayal benn bu tàkk sànni ay xale yi football rek bu ñu jógee football ñu ngi ci dégg musique rek ba lépp dañu leen seetaan ba ñu xam ci ñu yàq-yàq boo xam ne du leen bàyyi nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne jëf nga bàkkaar wala lu noonu dana def ak tànk ci sa xol boo xam ne du far ba ilaa yawmi diin du far bi mooy bu fekkee ne gis nga lu baax ba mu raas itam bu fekkee gis boo dee nga gis bu fekkee ne gisoon nga ko te fekk gisuloo dàq boobu dama gën a set loolu lay teg kon te nga yemaloon xol nga gis bu ñaaw bi gannaaw bi nga jënd ci jëf lu baax loolu fi jëf lu baax rawe na la loolee nga doon far moom muy yokku yow ngay far ku bëgg a dellu fu nga newoon àgg fu nga àggoon moom mu ñëw du ko def ko sàkk xol fu bël waaw yi nga xam ne ci yàq suñu def fexe nañu ba xerew ñu li may faral di wax naan danañ xam te ñoragul waa sow ñoom dañoo ñor ko xam mu nag ñorunu ñu xamul mais lii tubaab wax nga bëgg ko ci développement ñoom dañoo développé ba àgg ci yàq seen développement mun nag développé bu ñu amagul dara ñu daal di yàq xaar xale yëpp seen bopp mu ci ne toog football fa fekk ñu ngi naan amul bookaa nekk du xam musique bi fuñ toll ñu ngay dégg ay enregistrement danga nekk ci seen bopp te kenn mënu ko ci génn ñëpp fuñ toll ñu foo ram ñu dóor la bal foo ram ñu dóor la bal waaye defe ne waajur yi amuñu ci musique moom am nañ ci ndax ñoo leen seetaan yow nga dem ba nga seet rek nga dem rek bu nga seet bu seet sama jëm fa sa yoon ñëw ci fekk def waay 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 ñoom rek la ñu dégg ñoom rek la ñu nit ki daal xale bi daal jéem ko yar jéem naa ko dara jéem naa bu ma seet ne bu ma xëyee lii toog jot damay liggéey bala may wàcc midi bu dee koo xam ne kii day déglu rajo bëgg a déglu rajo jàng ay journal bëgg a noppalu añ tisbaar def nga julli bëgg a doomtati bu ngoonee ñuy jaar ci ay garam place ñuy jaar fu nekk boo mu gisee sa kër bëgg a noppalu bu la xale bi bëggee sa xel nga dàq ko kañ nga koy yar kañ nga koy yee kañ lay waxtaan ak moom ñu def foofu ci seen diggante pour ñu def xale bi nga xam ne dañu ne ñu dañu ragalante bu ko waxee bu ñu la laajee nga xam ne day looy wax la xam loolu dara projet looy wax li nga sàmmoon mën nga ko sàmmee kon yooyu mënu ci mel man dama muy dëgg de kon yooyu moo woon ci mel sàmm ma ko woon ñaan ñu naa ko sàmm waaye sàmm ma ko woon nga dem nag ba xale bi far teg la tànk bu ko yàlla defee situation di la teg fenn ndax xam nga ne doon ci dara moom itam du doon ci dara boo amee adduna yi du doon ci dara ñu ci dara ak ku dul ñu dara ñu daal di bërëb bu nekk daal di nekk mbiyee ku fa juddoo yàlla bu mooy mel booba ñu ci dara
seetaat suñu xel dañu ko waat bu mel ne kenn ku nekk fexe mu loo def ngir yàlla dimbali asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw ba tey nag ci loolu école bi moom ñu wax nañ ko ñu daal ko solo leen ñu ngi ko ci ay loxo yu wóor solo yàlla ki fi nekkoon nga xam ne sax moo gën a jafe ñu sax ko ci jaar ni ko sëñ Fall waxee dara tax lu mu ngir yàlla ak yonent bi di ci jàngal ay doomu jullit ba am ay résultats yu wër école bii école mët loo dee sëñ Mbay sotti nañu ñu gën may nañu ñu loo xam ne ndam la loo xam ne bu fekk continuer am nañ ci soxla daañu xam ne yàlla dafa ñu mu rëy moo di fu ñu dem bu ñu ne wàllu njàng ci njàng arab njàng islam yàlla def ñu féete kaw loolu day waaye féetuñu ko sax seen yoon ñu ci jéem ñu ko am seen dem bàyyi ñoo dem rek jàng bi ñu ëpp ko gis wax la waaye nag am na solo de ku ko seetat am na solo dafa waaye nag def ñu loolu bu ñu demee ba am jamono bi ñu bëgg koo yokk bëgg koo réer ngir yéen ñi gën a yaatu nit ñi gën a jëriñu sant yàlla te ñaan loolu sotti rek mooy li nga xam ne mooy li ñu wax bu ñu ko waxee tamit génn ci bu ko def suñ xel def ko suñ xel te tàmbali ciy jëf nag ëpp na xel bu dee jëf bu baax lu mu tuuti mooy tax doo tàyyee ndax boo dee séenu jëf bu mag rek yaa ngi nekk ay jàng yoo ko mën yaa ngi nekk fies boo ko mën yaa ngi nekk ay moyens yoo ko mën waaye bu fekkee ne li nga tolloo lu mu fi mu toll naa ko ci def rek bu yàggee da ngay dal da ngay def rek ba xaw comme dootoo yokkat ci ngay nekk ba def lu rëy ñu nga mën ko def dal baax moom dong la ñu ngi kenn ku ne mu àndal ba mu xeet dara lu muy jëf ndax nee du baax bu ko xeet dara ndax jëf yooyu yóbbu àjjana xamuloo jëm ci nekk kon nit ngay def mu tuute ak lu bari bari nit bu ko xeet kenn ndax xaritu yàlla mënu mu nëbb ci biir nit ñi kon ki lay doyal xam nga da ngaa dem muy xaritu yàlla wala déet jëf lu doon bu ko xeet dara ndax xamuloo jëf di nga xam ne moo lay war a texee di la xadar la wala samaxa xamuloo gan jëf ci la te kon boo dee am yoo xeet di ko jëf noonu du wàññi dara mën nga daje jëf yooyu ma ko wax ci ko kon nit bu ko xeet kenn jëf lu baax bu ko xeet kenn jëf lu bon bu ko xeet dara mu nga mooy lépp ñi amoon solo wax nañ ko dama ci ñu jégal leen ngeen jégal ñu ngeen dem lay ba beneen jamono fi ñaan solo daal mooy li ñu wax ñu ko ñees nañ ko jàpp te jéem ko gis ci war rek la waaw sëriñ bi ñaanal ñu doon di ko jóge bu nekk ñu toog ñu ko wax te taxaw solo bismillah الحمد لله رب العالمين إياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم تلك قدرتنا آتينا غير عن قومه محمود من شاء وهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ومهتدنا من ذريته داود وسليمان وأيوب وموسى وهارون والمسلمين وزكريا ويحيى وإسحاق وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس وكل فضلنا ومن وبائهم ذريات وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك فضل الله يهدي من شاء ذلك فضل الله يهدي من شاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا وذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من لست بعيد فنجيه ولا بغافل فنجيه ولا بالأجل فنذكر ولا بالأحم فنذكره لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا عدو إلا أهل اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا أبلغ همنا ويومك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتح ونستعينه من الخيرات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة في نبينا ومن جميع الأهوال ولا تخلق قدر من أجل الحاجات تتحمل بها من جميع السيئة وتغفر لنا بأنك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات اللهم صل على سيدنا محمد بن صالح بن أغلق والخاتم بن صدق يسر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد لا تكمل في الحل بالقدر وتنفرد بالكرم وتنال من الرخاء وسط الصلاة والسلام اللهم صل على
شريك له اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك ورسولك نبينا وعلى اله وصحبه وسلم لقد اعظم الخالق كل واحد من سبرة ادنى الاخره مكي ادنى الاخره جم ادنى الاخره تخي ادنى الاخره قادم قادم امر جاي سيدنا على رسول صلى الله تعالى عليه وسلم